mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewul yëpp ci turu Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ñaan yàlla sunu borom mu guddal aw fanam lool di wéral ay cëram ba yéene ji mu am si naan yi nga xam ne moom la naan liggéeyal bu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci toolu Cheikh Fall bii mu def si lu kawe jortam te ànd ko taalibe bi yëpp di jottali nag am nuyoo bàyyi ko si moom ak siyaar jëm si jëwriñam ju Cheikh Modou Mountakha muy Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàlla sunu borom guddal aw fanam te wér ay cëram yàlla mottali yéeneem ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ko taaw muy liggéey bu màgg bu koy liggéeyal maamam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ànd ko murid yëpp waaye sëriñ bi di jottali am nuyoo ak siyaar mu jëm si mboolem njabootu sëriñ Touba bi fu ñu fi mën a nekk rek fu ñu féete rek sëriñ baa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal si doole Cheikh Rafal suñu borom kàttanal leen ba yéene ju ñu am nu mën koo mottali ci liggéey bi nga xam ne si lañ nekk di jottali nag ay am nuyoo bu sell ak siyaar mu jëm si njabootu boppam gi di njabootu maam Cheikh Rafal muy ñi nga xam ne ñëpp rek ñoom la bokkal Cheikh Rafal ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne mooy ndigal yi bàyyi koo kër Sëñ Touba di root saa su ne mu ànd koo ñoom di ko jëfee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee di ñaan yàlla suñu borom mu téyel nu ko lu yàgg ba nu jëf si lu kawe suñu njort waaye nag sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm di ko séeréel mboolem koo xam ne yàgg nuy teewul cant yoo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem jëm si njabootam gi ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi muy njabootu boppam gi te bu nu ko waxee mooy ñi mu bokkal Cheikh Rafal waaye mooy taalibe yi nga xam ne lépp lu taxaw si kër sëriñ bi ñoo ko taxawal sëriñ bi da nga leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ba liggéey bii yàlla suñu borom kàttanal leen ba lépp nu ko sëriñ bi bëggee mu mane ko na te amee tawfiixu defe ko noonee di nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi tàmbalee si sunu kilifa yi nga xam ne ñoo toog sunu ginnaaw waaye di nuyu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom lañ nu booleeloon ci liggéey bi di sàmm wormay Touba ñu gannaaw ba nga xam ne nekk nañ si ba nu ko sëriñ bi sasee kenn ku ne xam na ko ba ndigal li rotee jóge sëñ Mountakha ñëw si sëriñ bi mu woo njabootam gépp muy bunt kër Cheikh Fall yëpp digal leen nett leen ndigalu sëriñ bi digal leen it ñu taxaw temm ngir sëriñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko ni ñoom ñëpp nag ñu def si yitte ju mat sëkk kenn ku ne tànn si sa njaboot ña nga ëpp yaakaar si ñoom ci li sëriñ bi bëgg ñu man ko nga yebal boole leen ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk ñu àndandoo liggéey bi kon kàddu yi fan koy tàmbalee mooy sant mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañoo ñoom liggéey bi sa njalbeen gi ba fii nu agsi te xam ne mbooleem li sëriñ bi bëggoon defe nañ ko noonee kon sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal suñ borom defal ñu tawféex si li si sunu kanam lépp jataay bii nag li ko waral mooy jataayu ndigal la kenn ku ne xam na ni liggéey bii di sàmm warmay Touba ba nu ko tàmbalee dox si ab diir jamono yi nu weesu yëpp amoon nañ ak tekkeeral boo xam ne kenn ku ne yëg na ni am na taxaw bu nu taxawoon taxaw boobee nag defuñu ko woon si sunu coobare dañ koo defoon ngir ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko woon si sëriñ bi jëm si fi noonu la ko waraloon it mooy sëriñ bi dafa bëggoon gannaaw dox nañ ab diir ñu gis ni am na ay pakk ak i gàllankoor yu si feeñ ak yenn yoo xam ne xaj na lu nu war a defaraat la te jàngat boobee ñu dem ba teg si sunu bët ba xam ko sëriñ bi wax nag ne nan ne tekk nag daal di defaraat liggéey bi
jublu si nag sukkandiku si li nga xam ne mooy bëggug sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha mu doon kàddu yoo xam ne wala mu doon bataaxal boo xam ne kenn ku ne gis na ko wane nañ ko fépp sëriñ bi génne ko daal koy yeesal si sëriñ Amdi Fall xamal ko ne ko li ma bëggoon mooy njaboot gi nañu tënku si lii nga xam ne mooy digle yi fi sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi woon nga xam ne li ma si dolli loolu sëriñ bi wax na ko mu doon wàllu politique ak wàllu njàngale moo xam ne wuute naag njàngalem sëriñ Touba fii si biir dëkk bi loolee ak football loolee bi nga xam ne ndigal loolu agsi na si sëriñ bi si la sëriñ bi wax nag ni nanu daal di taxaw nag defaat ab seetlu defaat nag ab gëstu si lii nga xam ne moom la bataaxal bii wundu loolu doon sababu mu tànnoon ay jëwriñ boole leen ak nun ñii nu toog ay jataay yu yàgg yu bari di saraa li nga xam ne moom la sëriñ bi tënkoon si bataaxal boobee génne la nga xam ne loolu la sa sëriñ bi jublu bañ ko saraa ba génne sa lan sa xalaat nu delluwaat si sëriñ bi xamal ko ne ko bataaxal bi kat lii ñu si biñ si defee ay waxtaan nii lañ ko déggee nii lañu xalaat doxe noonee sëriñ bi seetaat loolee daal say indiwaat ay jubbanti delloo na ko nu saytuwaat ko ba mu àgg sax foo xam ne nag sëriñ bi wax na ni nii mu mel noonu rekk laa ko bëggee kon na ngeen daal di su jaaju nag takku nag ngir nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee gannaaw xam ngeen ko ngeen fas yéene koo jëfe noonee boobee nag la sëriñ bi daal di joxe ndigal njaboot gi ñu defaat ab ay tànn yoo xam ne ay kuréel yu bari yoo xam ne samp nañ ko kuréel yooyu ba ñu koy sampit lañ si jublu woon mooy bëgg ak jàppandal kenn ku ne am wet goo féete kenn ku ne am loo xam ne yaa ko téye su ko defee liggéey bi des na ko mën a séddoo suñ ko séddoo dana jàppandi ndax dana woyof si ñëpp te kenn ku si nekk la nga yor da nga am jotug man koo saytu ba xam dëgg ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu si kaw anam yooyu la ñu defee nag bureau boo xamante ni bii dañ koo sàkk wutal ko njiit li di sëriñ bi mu jox ma kàddoom ñu sàkk secrétariat général boo xamante ni bii sëriñ Assane Fall moo ko jiite ànd ko sëriñ Ousseynou ak sëriñ Baye Ndam ak sëriñ Maam Cheikh mii toog ak sëriñ Fallou ak sëriñ Moutalaam sëriñ Abdou Sakkour ak sëriñ Bada ak sëriñ Abdoulahat ak mboolem suñu wajur yooyu nga xam ne ñoom dañoo nekk suñu kanam sëriñ bi jox leen secrétariat boobu ñu nekk suñu kanam ànd ak ñun liggéey bi waaye ñu tànn nag yeneen mboolem li nga xam ne jëm na si wàllu commission luy doxal am mbooloo loolee sëriñ Aliou Fall mii nga xam ne moom mooy yore wàllu communication dana si dellu si leeral ko ba ñëpp xam ko waaye li am solo mooy taxawaay bu bees bii nga xam ne moom lañ fas yéenee jublu sëriñ bi moo ko digle santaane ko sakkal ñu yoon wu nu jaar yàlla dogal ñu am tawféexu ñi nga xam ne ñooy daayira gendarmerie retraité yi nga xam ne ñu newoon gendarmerie retraité ñooñu ñu am tawféexu sëriñ bi boole nu ak ñoom ñu toog ab diir lu mat weer wala ñaari weer loo xam ni def nañ ay tàggat ci mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jàpp nañ ni mbooloo mu tànn la muy ay tànneef ngir jàngal leen wala won leen dëgg-dëgg wala natt leen ci dégg-dégg bi nu am ci bataaxal bii lii sëriñ bi bëgg ñu liggéey ko ñu dem ba xam ni ñii nag ba àgg si ñu xam ni ñoom ni ko sëriñ bi bëggee dëgg-dëgg am nañ yàqeen si ne xame dañ ko noonu te am nañ yéene yi doxee ko noonu ko sëriñ bi bëggee loola moo doon sababu ñu amaat ndigal nag daal di yëkkatiwaat liggéey bi yëkkati googu nag kenn ku ne xam na ne daje na ak yeesal bu sëriñ bi yeesalaat ndigal li si sëriñ Amdi Fall ak njabootu Cheikh Rafal ndax Sëriñ Modou Mountakha mi joxe woon ndigal li moo woote yeesalaat ndigal li daal ñuy gën a jaajaat daal ñuy gën a jaaj ba ñun ñu xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor gi àgg na ko foo xamante ni fii foofee ñun mënuñu ko sax a natt te yaakaar ji mu am si kër Cheikh Rafal moom moo ko xam ba tax mu jël liggéey bi dénk leen ko kon ñun ñu xam ne bu ñu mënta natt sëriñ bi tolluwaayam boobee ñu xam ne daal fu ñor di toll rek liggéey bi ñor na ko ñu nit ñu am tawféexu lañ diggee woon ak moom ne ko loolu digal daanu ko def loolu tere daana ko bàyyi lii mënu digal ñu am taw pastéefu fas yéene defe ko noonu nga xam ne noonu la ko bëggee ci kaw noonu liggéey boobu nag moom la ñu fas yéene tàmbaliwaat incha allah suba di altine ñu fas yéene tabbiwaat si biir liggéey bi ñu bëggoon nag
ñun ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci suñuy bokki taalibe ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ñuy fekk ñu bëggoon waxtaan ak ñoom laabirante ak ñoom ba am ak ñoom ak déggoo ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ndax sëriñ bi dafa bëgg dëkk bii ba ko sëñ Tuubaa di sos la nga xam ne loolu la jublu woon bëggoon ko loolee ñu fas yéene sàmm ko baggar ko ba dara du ko róor muy worma ji nga xam ne kenn ku ne xam ne sëriñ Tuubaa bu ñu waxee worma rek moom lépp daje na fi moom dëkk bi yelloon na ak loo xam ne maanaam bokkul ak li sëriñ Tuubaa daj ngir nu am tawféex gii loola wuute na wala tolloowul ak ñuy dëkk ci dëkk bii di doxee noo xam ne loolee wuute na ak worma ji nga xam ne moom la dëkk bi yelloon sëriñ bi bëgg nag ñu delloowaat njukkal sëñ Tuubaa ci dëkkam bi delloowaat ko ci njabootam gi bu ne njabootam gi nag mooy taalibe yi ko yaakaar rek ndax Tuubaa ñi fi nekk ñëpp wut si rek luñ mënta ñàkk te mënaluñ ko seen bopp moo leen fi indi nu daw di ko fi wut si ñu xam ne nag fi ñu koy wut si mi ngi fi waaye nag ñu fexe ba mennum róor wala lenn lu mën a xajamal loolee duñu dajeeg moom loolee tax Sëriñ Muntaxa bëgg nu delloo sëñ Tuubaa njukkal loolu sàmmal ko dëkkam bii sàmmal ko war may dëkk bi waaye sàmmal ko war may njabootu boppam gi loola mooy sababu jóg gi nu war a jóg daje jiwaat ak sunu bokk yi nga xam ne ñoo bokk pas-pas ndax liñ yéene jiñ ci am ñoom it yéene jooju rekk lañ ci am jëlunu sunu bopp teg ko sa kaw teg keneen fi suuf ay taalibe lañ yuy jóg war a laabirante ak seen bokki taalibe ci li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi ndax àddina moo demee noo xam ne nit ki léeg-léeg mu fàtte wala léeg-léeg mu xaw a jaxasoo wala léeg-léeg melaw àddina mën koo gane ko bu boobaa nag day soxla koo xamante ne kii dana nekk ci wetam di ko fàttali li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ni fi muy jaamu yàlla te noonu sunu jaamu yàlla mooy topp sëñ Tuubaa rek liggéeyal ko kon incha allahu ci ndigalul sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda bàyyi ko ci Cheikh Modou Muntaxa jaar ci Cheikh Modou Bachir moom sëñ Abdou Khadir di jëwriñ di kàddu yoon wi suba incha allah lañ fas yéene tàmbaliwaat liggéey bi gannaaw ba nga xamante ne bii jaar nañ ci yu bare bare yoo xam ne jàpp nañ ni ak tàggat ak waajtaay la boo xam ne jàpp nañ ni mat na bañ war saa àgg kon ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom la ñuy fekke ñu xam ne seeni bokki taalibe bi rek a jóg di leen fekk si ngir laabirante ak ñoom fitna yëkkati wunu ñëwuñu ngir xuloo ñëwuñu ngir xeex ñëwuñu ngir jàppante danoo jóg ngir laabirante ak sunu bokki taalibe yi nu bokkal dëkk bi ni nu ko mas a waxee yàgg koo waxee noonu sëriñ bi sant nu dóore sëriñ bi sant nu xaste sëriñ bi sant nu fitnaal kenn sëriñ bi lim nu sant mooy ñu laabirante ak ñëpp waaye nag nu bàyyi xel ni bëggug sëñ Tuubaa day am bëggug sëñ Tuubaa faw day am kon li ñu ñaan yàlla mooy ñi ñuy fekke te yàlla dogal ñu xaw a juyoo tuuti ak bëggug sëriñ bi sëñ Tuubaa defal nu tawféexu bu nuy egsi rek nu fekk leen ñoom nu tege sa yoon woowee ba du ñu am lenn lu nu war a defar ci seen mbir loolu nag ñu ngi koy ñaan xam naa ni sëriñ Bada dana ci dellu si may waxit ci loo xam ne ndigal la ndax kenn ku ne dafa am wàll bu ñu la jox léegi ci mbir mi nga yor ko di ko saytu dinañ jox kàddu léegi sëriñ Bada mu wax ndax moom ñoom ñoo yor wàllu communication waaye may soññ sama bopp nag di soññi waa dëkk bi di soññi suñ bokki taalibe yi ndax dafa am lu jamono jii loo xam ne dañoo daje dafa tolloo ak moom muy wàllu politique ñu gis ni politique moom ñun ñëpp dégg nañ ci kàddu yi Cheikh Modou Mountakha mu wax ne li ko gën a naqari ci dëkk bi mooy politique àggoon na ci wax ni sax wote yi ñu dëgmal su mënee nekk bu ñu wotee ci Touba nañ toxal bureau de vote yi ginnaaw bi mu defalaat tawféex waa dëkk bi xam ne diggante bi xat na Serigne Bass leeral na ko yaakaar naa ñëpp dégg nañ waaye nu bëgg a woo nag suñu bokk yi nga xam ne ñoom ñooy def politique muy ñi nga xam ne dañuy bàyyi koo ñooy jóg di ñëw jóge feneen di ñëw ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir dëkk bi te di ay homme politique di war a def ay activité politique ak ñi nga xam ne nag ñoom ay militant lañ nga xam ne ñoom dañ leen di woo ñuy wuy ji ñu bëgg a am ak ñoom ak déggoo ci lii nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy bu ñu sañoon néewuñu kenn benn homme politique bu mu ñëw kër sëriñam néewuñu benn homme politique bu mu ñëw Touba loola sëriñ bi waxu ko digle ko santaane Touba ku bëgg ñëw na nga ñëw ku mu mën a doon ak activité boo mën a def sëriñ bi mi ngi fi boo ko yittewoo boo ñëwee mën koo gis
waaye ñi ngi sàkku képp kuy ñëw bu fekkee ne politique la yëkkati na nga fexe ba la ngay organiser nga defe ko feneen fu dul Touba. bu fekkee da ngaa ñëw nag siyaare sëriñ bi yëkkati la wala waxtaan ceeg sëriñ bi wala ñëw jëfla am noo séq ak sëriñ bi ngeen war koo jëflante muy buntu kër boo mën a tabbi si Touba te loolu yëkkati la loola de ñun am na ak yow benn wax am na ak yow benn xarma yàlla li nga xam ne daal moom lañ bëgg a waggar mooy li jëm si activité politique loolu bokk na si ñi nga xam ne dañuy def ay convoi oto yu bëree bëri ànd ñu taal ay lampe taal ay sirène topp mbedd mi fu ñu romb nit ñi tàccu ñi yuuxu loola day loola politique la boo xam ne day xajamal li nga xam mooy bëggu sëriñ bi ñi nga xam ne dañuy dajale si seeni kër wala si ay barab dajale fa ay militants woo fa ay responsable politique ñu toog fa di fa def ay jataay di waxtaan suñu sañoon ñooñu de buñ soxlaa lu mel noonu dem defe ji ko foo xam ne aayuwuñ ko fa waaye nañ ñu dimbali ba ëtt Touba gii bu fi kenn woote si sa kër mbaa si sa pénc mbaa si sa roq loo xam ne am ndaje la moo xam ne dañ fay daje di wax politique loolu ñu ngi koy sàkku si ñi nga xam ne ñoo nekk Touba. ñuy sàkkoot ñi nga xam ne dañuy def ay meeting wala ñuy def ay marche wala ay té débat wala lu jëm ci wàllu activité politique ñuy ñaan ngir jëmmi sëñ Touba Cheikh Mountakha képp ku bëgg a def loolu na ko sëñ Mountakha waxe woon rek Mbàkke ngi fi feneen a ngi fi nga bàyyi say militant Mbàkke bàyyi sa caravane Mbàkke ñëw siyaare sa sëriñ sàkk mu ñaanal la nga delluwaat fekkaat say militant wala sa caravane dem defi sa activité politique foo xam ne kenn du la ko aaye kenn du waaye képp koo xamante ni ki yaa ngi ñëw bëgg a jalgati loolu wax dëgg yàlla danañ dikk nag tere la ko te bu boobaa teg nañ ci ay daan yoo xam ne yaakaar naa ni duñ ko tudd fii waaye diis na diisaay boo xam ne ndax ñun danañ taxaw temm si li bëggug sëriñ bi mu am te bëggunoo juyoo kenn bu nu sañoon loola du am kon loola maa ngi si soññ mbooleem koo xam ne kii yaa ngi yëngu si politique yaa xam ngay responsable politique nekk si Touba yaa xam ngay responsable politique nekk sa Ndakaar wala feneen di ñëw Touba di fi wut si yaa xam nga yor ay militant fii wala ay mouvement politique si biir dëkk bi képp ku fi yëngu si wàllu politique ay affiche ak ay traag ak yooyu yëpp bëgguñu ku ko fi taf bëgguñu ko fi teg ay son bëgguñu ko def caravane bëgguñu ko organiser ay meeting bëgguñu ko organiser ay réunion suñu sañoon ñi koy def nañ ko defe ci Mbàkke Bawol loola ñu ngi si soññ suñu bopp di si soññ ñëpp li si dolli ko mooy football bi sëriñ bi wax na ne football lu ko naqari la te loolu ko naqari kat ñun taalibe yi rek noo koy def si dëkk bii kon ñi ngi ñaan di sàkku si ndaw yi ak mag ñi ndax léeg-léeg nga gis ay mag jëm ñoo koy def jël ay terrain aménager ko organiser ko di fa def ay match yooyu ñu ngi sàkku si ñoom ngir jëmmi sëñ Touba bu mënta ñàkk nañ ko defe ci feneen foo xam ne fi aayiwuñ ko fa waaye daal ab taalibe bi war naa rus sëñ Touba aaye dara ci dëkkam bii nga ne ab taalibe laa sëñ Touba rek laa yaakaar ne maa lank fettirlu di ko fi def kon leneen lu nit ba fu nit bàyyi koo wax la dara lu jëm si yoon wi yow su boobaa amoo loo ko tontu ndax yow yaa njëkk a weddi li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi yooyu mooy yi nga xam ne mooy yi sëñ bi wax ni bokk na ci li ko gën a naqari li si dolli ko mooy njàngale mu wuteeg njàngale mu sëñ Touba kenn ku ne xam na ko loolu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di weddi sëriñ bi di weddi njàngaleem sëriñ bi li sëñ Touba daj ci lislaam li sëñ Touba daj ci diine fi sëñ Touba jaar ba samp lii dundam gépp mu sacrifié ko ngir jaam ñi am jàmm te ba muy ñaan waxul murit yi waxul ak njabootam mbindeef yëpp la ñaanal la mu liggéey ba mu agsi fii képp ku jàpp ni loolee da nga ñëw nekk biir Touba gii di fi dund di fi jariñu ba noppi di dox doxu bëgg koo weddi bëgg koo jalgati di ko jaar nag si suuf muy di influencer ay xale di leen manœuvrer di leen endoctriner si loo xam ne wuute na njàngale sëñ Touba ñu di weddi seen i baay di weddi seen i kilifa di weddi seen i ndey loolu képp ku nu dajeel nga def ko bokk na ci faute majeure yi nga xam ne ku ñu gis nga def ko loola incha allahu danañ waxtaan ak yow ba loolee incha allahu nga bàyyi ko yeneen yi nga xam ne nag yépp sëriñ bi wax na ko sëñ Bada dina ko lim léegi incha allahu yooyu yëpp bokk na ci li sàmm war may Touba ndax nit ñi dañuy bàyyi koo fu ne di ñëw Touba bu dee jigéen bu jógee Ndakaaru di ñëw day muuru sol lu jot ne Touba laa jëm mooy Touba xam na ni lu yiw rek a fi am kay jógee Ndakaaru nag war ma defar boppam ba war mawu ñëw Touba dikk bu ne cëpp yem si koo xamante ni kii fii la nekk waaye xotti war ma ja kookee xam na ne jëriñul dara sëñ Touba ko jëriñ waaye moom njukkalul sëñ Touba
loolee nag nañ fexe ba gàcce googu bu ñu dal mukk. kon loolu xam naa si bañ a guddal bokk na si kàddu yi nga xam ne moom la ñu bëggoon a jotal li si des dañuy jox sëriñ Bada su ko defee mu jottali kàddu yi mu si war a jottali li bu ñu noppee sëriñ Maam Cheikh moom it jottali kàddu yi ñaanal nu su ko defee nu yeewu ko waaye daal ñëpp xam ni xam ni incha allahu suba war nañoo tàbbiwaat si liggéey bi ñii ñu tànn nag di limu 313 muy jëysun lim boobu si Cheikh Modou Mountakha la bàyyi ko jëm ci jaar si Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abdou Khadir moo digle nu tànn 313 muy limu jëysun lam si jublu nag ñun sax xamuñu ko moom moo ko xam waaye yàlla nu barke bi dal barke maam Cheikh Fall mooy ñii ngeen gis ñu sol tër yii kenn ku si nekk dañ laa defal ak tàggat fexe ba li sëñ bi bind si téere bi bëgg ko dañ laa tàggat ba ñu jàpp ni yow ni ko sëñ bi bëggee dégg nga ko ni ko sëñ bi waxee te am nga yéene jëfe ko ni ko sëñ bi bëggee ñooy ñii ngeen gis nii ñu taxaw ñoom ñoo fas yéene daje ak suñu bokki taalibe ngir laabirante ak ñoom nag duñ yor jaasi duñ yor fetal duñ yor yet duñ yor kuur danañ ñëw ni ko sëriñ bi bëggee ñu ñaan yàlla ñoom élan bi ñu jógee yàlla nañ fekk élan bu toll noonu si ñi jëm si ñoom waaye képp ku taxawit bëgg gàllankoor loolee faw danañ taxaw maslaa ak yow ba liñ ko bëggee nu amee ko ni ñoom nag waajal nañ leen ba waajtaay wi ñoom ñi yore groupe d'intervention yi bu ñu tàbbee si terrain bi ñoom danañ xam ne ñii waajal nañ leen waaye nag nu xam ne jóguñu ngir yox-yox yi du nu maslaa tamit ci li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi maslaa bi daal mi ngi si jàppalante laabirante ba li sëriñ bëgg mu am ko waaye fetterul moom fu mu amee te maa lank li sëñ bëgg du ma ko def loolee faaw loolee dina am loo xam ne dana tege si sa kaw te su boobaa wax dëgg yàlla nun teguñu la ko yaa ko teg sa bopp kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp lu si des nag si man la dese waaye kàddu yi moom ni ñu ko bëggee woon dégg nga maam moom matoon na sëkk ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.